أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه asalaamaaleykum mbokki jullit yi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen mbindum ànd ak njàngale tey nañu dellu ci téere bi Yàlla subhanahu wa taala muy aay bi ngeen jàkkaaroon ni bismillahi rahmaani rahim yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun ngeen gis ni baatu tattaquuna moom lañ jël ubbi baat bi jël aay bi def ko ci biir jubluwaay bi nag mooy hadaf bi tax suñu borom di wax ni nañu woor mooy li aay bi tekki mooy suñu borom subhanahu day wax daan ni yéen ñi nga xam ne nii da ngeen a gëm maa ngi farataal ci yéen ngeen woor comme ni ma ko farataalee si ñu leen jiitu woon waaye jubluwaay mooy ngir ngeen ragal yàlla baatu tattaquuna mooy ngir ngeen ragal yàlla mooy tax hadaf bi tax suñu borom di wax moo tax mu sant ñu koor gi te it boo xoolee mboolem jëf yëpp suñu borom lam si jublu mooy ngir ñu ragal ko koor gi nag moom si lañ nekk ni te aay bi moom moo ñuy wax ni suñu borom moo ñu sant ñu woor waaye jubluwaay bi ba tax mënuñu bu ñu lekk si bëccëgu ramadaan waaye buñ si naan buñ si jaxasoo jublu si ngir fitnaal ñu wala ngir mbugal ñu waaye say jublu ngir ñu jëlee si ak ragal yàlla te loolu nag su nekk war ngaa tàmbali ne natt sa bopp su weeru koor bi jàllee wala saa boo dogee ndax sa ragal yàlla yokk na ni nga koy xamee nag mooy jëfe digal bàyyi aaye lépp lu si borom digle bu fekkee yaa ngi seetlu ni yaa ngi koy tàmbali di si sawar a def boobu bu fekkee daa war sawar yaa ngi koy sawar a def wala sawaroon nga waaye yaa ngi gën a yokk say jaamu yàlla waaye bu ñu am si koor gi kese waaye bu koor gi weesoo it da nga xam ni sa ragal yàlla mi ngi yokk wala yaa ngi tàmbalee ragal yàlla te loolu mooy solo si borom sant la koor gi waaye it yamu si waaye it yaa ngi xool ndax la yàlla doon aaye bu fekkee ni yaa ngi ko doon def koor gi mi ngi tax yaa ngi koy bàyyi waaye bu koor gi weesu it yaa ngi koy wéyal di ko bàyyee da nga xam ne sa ragal yàlla mi ngi tàmbalee yokk noonu rek la ñuy nattee suñu ragal yàlla ñu dañu bañ a def rek ni bu koor gi ñëwee dañuy woor niñ ko santaane waaye bu weesoo dañuy dellu si li nekkoon loolu boo ko defee it da nga xam ni la taxoon suñu borom sant la koor gi yow boo wootu xiif la nga si jëlee waaye doonte jëf ji dalay wàcc waaye la taxoon si moom sant la ko doo ko si amee te loolu mat naa bàyyi xel lool wattandiku ko li ñuy dimbali nag ba tax koor gi mën a def suñu ragal yàlla mooy ñu woore ko ni ko suñu borom santaane bañ a yam rek si bañ a lekk ak bañ a naan ak bañ a jaxasoo rek waaye suñuy cër yëpp nañ ko wóoral suñu làmmiñ nañ si fexe ba lépp luy may bañ ko see tudd moo xam jëw la wala rambaaj la wala fen ila axir yi suñu nopp yi buñ si déglu musique buñ si déglu ay caaxaan ak yooyu suñuy tànk buñ si dox buñ siy caaxaan yooyu yëpp ba noppi nag gungee woor weeru ko bi yeneen jëf boo daawul naafile ngay naafile guddi gi boo daawul jàng Alxuraan bëccëg bi ngay jàng Alxuraan ba noppi di génnee sarax jëf yooyu mooy tax nga sëf weeru koor bi ay jaamu yàlla sëf ko su ruux gi ba tax bu koor gi weesoo di nga sawara jaamu yàlla te loolu bu amee rek xamal li am nga ak ragal yàlla boo fekkee di jëfi suñu borom doo ko yeexee bu dee waxtu la boo si waxtu la gaaj tànk defee ko doo am jàmm waaye foo fekkit mooy it dama jël la nga mooy waaye foo fekk nga koy defee sax da ngay tiit tuub dellu si yàlla waaye doo si yem waaye da ngay fexe taxaw tembe sax ngir daat ko fay jëlee waar leen wala boo ko mënul nga daat koy métti bi sa xol te loolu ku nekk seen xamal yaa ngi tàmbalee ragal yàlla ñu yàlla yombal a def suñun ak taqwa ba noppi nangul suñu koor wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.